good afternoon do so waje no ci Tra TV live and direct kon tay nak de ñew fi ci ghetto bi fananika fi la nek nema kuku opposite Saint-Philbert rek kon ma ngi ni ma ngi dugg ci biir dem waxtana suma gaay ñu xamanté ñoo tok ci ghetto bi nak so la mbugi xam lu bari ci biir ghetto bi topal ñu rek Tra TV ñen ko di def station nek fu nek lañ dey dugg ak ni no la ma gisé ni dama like a show like someone going to the ghetto that follow us we are going to have with them some of the discussion la monica sen difficulty ak yoy non ñu bari ndew ak yiti ñu ci ghetto bi nak ñu fofu non amul liggey amul nek wa man dama wa ñu nek ci ghetto bi ñu ño gëna am liggey ñu ño gëna xam luy nek def kon nak topale ñu ñi ni dem ci bir di waxtana gay Okay, ma it's fine. Defa ñu rek. Akon rek ci ghetto bi la nekk fi suñ koto ñu fi am nga suñ xaw suñ yoon yoon talent yi ñu bari ñu fi ci ghetto bi la nekk kon nak ñu bari ñu wa ñu di tok ci ghetto bi ñay ñay di wa mané man awma dal lu may wa fu ma ñew ci gay ma laacc rek ma laacc gay ma tan ak gay ñu walal mo nekk sel fi mbé señ jobina liga mala wa bismillah ci programme no tuda asasanta ma ngi tuda modou ba modou yow dañ ñew fi ñu fekkal ci ghetto bi no tuda ghetto bi clot 22 la dafa am sabab bu tax tam ñu dé tok fi club 22 amul kenn ku fi nekk ku amul métier club 22 mbolen ko fi gis ghetto la way club 22 amul kenn ku fi nekk ku amul métier amul tamit métier boy bu nga dugga fi nga ñak ko way so gisé suba be ngon tok lool yeb dafa am luko waral luko waral rek moy ñak ak deka bu tax because deka bi doxul ñu nekk waral ñu wara doxlo suñu deka bi ño neka di naka xawma naka la ko meuna waxate ñoko neka di sédo ñom ñuñ yaakar ak sen diplôme ak sen kayti ñoñu ñoñu neka di sédo suñu jëkka bi because opo doole bi bi nguur bi cieñ benté luñ fi neka di dégga yépp sa ca yéek wax bu bari bék lu gaay di sa ca di yobu suñu kër suñu ko baye ñu liggéey ko suñu jëkka bi anastanga ñun ñu ngi ni néma kunku ñaata at mënu ñu am dara yoon bu baax sa mënuñ ko am ñu ngay fay suñu tax diko jox bir kama area council gaay ko tabaxé seen kër yi diko yewu seen jabar yi loolu lañ fi yaaga gis anastanga kuy liggéey place ben at ñaari at nga sampa man son demulo yéro demulo fen neku lo police defulo dara police yaang fi musu ñoo sampa ta ban police lañ fi gis bu sampa ta waye ku liggéey ziaré less than 2 years 3 years nga sampa man son so amna lu nga xamne gambia ñu ni neen la ñu yaakar ñoko wara ekati ñoo ñu nekkal di suuxal ci geejgi ñoo ñu nonu yaakar buñu tek ci gaay te kene ku nekkatam dama fiil ne comme deggu wuñ ci yalla because ku jël alquran nga waat koku warna xol digante mom ak yalla bala mu xol digante mom ak domi adamay mu na nekkal las waye koy fekki ci sa mujjente li dunda moy sa borom nga jël alquran nga waat dikabi nangam ak nangam ak nangam nga tok fatta nga dekk bi sa keer nga amal affaire sa jabar yu bari man son boy tabax moy lolu man suma wax dal suma ko bëggee wax sa nahar mo ma topa so xam nga rek ñun stress bu fi nekk is too much because comme numu la ko wé ñu tok fi am métier dafa bari te ken neeku di hi xam nga luma la wax ni lolu tam dafa am lu ko waral lolu yeb ci ñom la suñ créé youth ci employment dara amut amul ben company bu mëna role 5 enroll 5000 gambians lutax dika bi doxut ken demul liggey ñu tok fi la am suñ jama ñu ngi bay suñ jabar yi ci kër bi way so dege ngay tok sa jabar ak ci kër bi da nga am xaaliss da nga am sa dépense bu mut so do mëna nekk sa jabar sa ci biir kër bi ciow li di bari mairie ciow bi di bari is because of land sa poste bi amul dara motax ñu lay ñew tok fi am suñ bop am suñ jama because suba be ngon ku fi tok fa mëna di nga fi digal lu mbala saga ndey waxtan la wérante suñ dika bi nu mo démé wérante naka la gaay di yobbo suñu dëkk bi loolu rek lañ fi dee def because loolu mooy suñu naxar yaaga na nag ben tey mënuñoo gis ben development soo waxee jawara nga ñëw Yaya Jame nga ñëw Adama Baro gaay luñ fi nekkal di def moom mooy loolu daal def lu la neex la yóbbu sa kër man loolu laa fi gis sun suñ naree wa comme in a future like yow soo nekkee as a president exemple laa nekka di wade so nek e president la nga ligue ci bir gambe fi
man hejna suma ko nekkon bala kenen ku nekk suma bor mu nekkon ko sax dinañ mëna change because hejna sax ñun suñu heli sax ñoo uppa gaay seen heli ak seen diplôme yi because dama feel like ne ku am diplôme dem jang ci biti be nga ñew wan nga ndirin sa dekk ndax ñi ak seen diplôme yu bari yeb lu ñekkal ndirin ya sa no comme luma la waye boy liggey ci bir gambe fi sa ndam bo won père bi moy da fay nek man suma liggey fi ci gambien bi luy ndika moy ndika moy comme nit yu nek ci lan bi lan lañ soxla luñ soxla moy bëgg nañ am dekk way bu baax bëgg nañ suñu démé suñu yaay yu dem ci marché bi fekk fa lu yomba indil ñu dunda bu yomba ñu sé suñu dekk bi lu ko yobu ci kanam luy tabax suñu dekk bi because tay so demé walu building sa bay doolo bi sa munta tawax loy sampa bay doolo bi munta sampa because lan la lu nekk mu ngi cher so dafa melni ñun bay doolo bi bokkuñ ñu bokk mo ñu am xaliss yi man nak suma fa nekkon tay bay doolo yi la ñëk xalat naka la ñoy melni borom xaliss yi fal bay doolo yi ci place ñu leen wara fal because ñiñ yaakar fuñ leen fal yeb dañu disappoint from munuma wa adama boro way ñu topasi gannaaw adama boro yeb ñew ci suuf ñoo ñoo folté because war ñoo nangu xolé nonu waji te jappalé wuñ ko mo waxon na lañ ko suñu jël ben kuñ wara jappalé la nañ ko jappalé dëkk bi dem way mo lolu dal sis dëkk bi dal luñ wara amal suñu bop pour suñu dunda ak suñu yelef nañ ñu ko jox yelef bobu ñu délo ko neew ñu doolé mëna dem ci kanam neew ñu doolé ñoo leen fa tek man tay suma fa nekkone niou ñu dolay lay gëna afta pour ñu ñoo mëna nekké fenen seen doomi ak seen jabooti because ñoo ñoo am problème school fees ñoo ñoo am problème pass ñoo ñoo am problème marché ñoo am problème saxu malo ay understand luma la waxal ni way tay big man bi tok ci nguur bi suy dem liggéey sax muto bu ko yewu mo yewu domam bi school muto nguur bi nga wara xey dem liggéey sa muto nguur bi ci bopam sa dom bi la mo ñu kayu wangum school yewu sa jabar marché be paré ñew soxla pic yewu la sa liggéey kay yaay understand luma la wax ni lolo fi nekk so da nga gis ne ñun we have no hope for this government because waxuma ne adama baro wa ñu nekk ci ronam ño nekk ya hakkat yu maga te fo dem ya hakkat yang fa man luma wax bari nañ fi problème yu bay wara solve so togué tay suñu dëkk bi so démé ci land issue is too much problème gaay ngay réyanté gaay ngay défanté anything onastanga té ñom big man yu nekk fofu ñom lañ dé bribe ñuy corrupt suñu système bi ñom lañ dé bribe ñuy def anything lu leen né mo nekk comme ñom suñu luway seen digga bi seen poste lañ ko def nañu gënël suñu luway tégal ñuko suñu kaw table yi ñu xam suñu digga bi nekkal nekkal di doxé rada lañ ñu jël suñu luway def ko seen poste man loolu la leena ñaan mons bag dafa amone ñu bari ño xamantene den delo bag ci biir Gambie fi ñu bari ñu ngi debot guys biir Gambie fi so ñu bari ñu ngi complain ci loolu yow naka nga gisee ak lan nga amal pour waxal government bi lan la wax def be gay duñ debot guys ci biir Gambie deka bi mom suñu waye suñu magi ak suñu rakay ak suñu jarbaati la ak suñu ñom ñep suñu lañ boka because nahar mo tax ñu jige fi ko fi gis mu jige fi dem rek nahar la pour lan faj ay gaaccé understand nga lool rek fa nek way dama gis tamit ñu dem bagu yépp dañ am tolof yi nga xamné mo leen fi gëné because nit du hey rek bay njobotam bay yaayam bay lum amé yépp dem yonam xamulo da nga dé xamulo da nga ñipsi xamulo la jappa ak ciono bo fa daj yépp amna ñu nga xamné seen kër yi leen jaay amna ñu nga xamne seen yaay ñoo koti koti ci nako yi amna ñu nga xamne ci marché bi way dal mo xam fan la jëlé be mëna dimbalé domam pour mu aga deka bu mbuga aga Italie la Germany Europe dal way tamit dafa nekk ci benen affaire ku jëngu be aga fu mu wara aga fokk ne ah man dé légui warna mëna sigil suma wajur koku nonu so démé be dem xalaat am yenen xalaat nguur bi seen bopa jog wara yoni ay nit fofu nonu ñu sign ay agreement yu nga xamne lañ leena wara indi waar ci suñu dekk bi loolu dafa nekk lu doy waar loolu ñun youth man lañ tay kenn gënal ñoo bëgg tukki kenn bënn ñu bëgg teral suñu family because luñ gis yépp Gambia ofa doole bi fi luñ gis yépp xana tay bu saccakati bëré understand nga ñu mëna sampa ay mansion waye jamono fi mansion bo fi gis ku joggé Europe moko sampa America la
moko sampa jamané la moko sampa so tay koku dem fofu pour fagn fagn ay bumi gatché yoy nunu nga jëlat boromam indi wat ko ci Gambie bi fi yow yow ak all experience dañ ko wara baye xel because de ko ñu jaar ño bari so koku amna lu bari leneen lu mu xam lu nga xamne xigna ñu mu tok fi sen magi o sen rakay sa xamuñ ko because de ki nar yoy yeb ku fa jaar dem be aga jiro koku lu mu xam ñun xamuñ ko experience bu mu am ñun amuñ ko lu mu na liggey ñun mënuñ ko liggey so suñ nekkon fi tam ay bandi ay nongo suñ jaaroon ci yoon bi oppo nañ fuñ nekkon fuñ leen doon xayma ñu bandu yuñ doon tay suñ leen indi waté suñ dëkk bi dinañ soona amuñ métier understand nga ñu délos leen ak rimène bi nañ leen la jangal métier ñu indi leen suñ dëkk bi fine that was good nga jangal leen métier indi leen fi ñu mëna jëriñ understand nga waye légui deport nga nit ki zéro du mom ak métier bu mu warona ñëwé du mom ak fu mo starté koku moy lan mu délu wat ci live bu mu nékkon mo néka mu délu wat ci rapino bi mu délu wat ci dor nangu bi ak satcha ñom loolu la ñoo pousse ci suñu dëkk bi style tay so gisé suñu dëkk bi xalé yépp ñu ngi néka bandi xalé ñu ngi laal any kind of drug xalé ñu ngi gis any kind of drug oppa doole bi yépp ñan la ñu am experience of this kind of drug ñoko indi suñu dëkk bi ñoo gëna néka di yaa ño am experience ñoko xam ñun fi su luñ nekkon ben tay loolu lañ nekk waye bagwe ci war ñu na indi arrangé wu ñu nguur bi lu mu def ni nekkal di worst mistake di bu mu jël suñu dëkk bi ben tay man luma gis lu gëna worst ci nguuri adama baro bi moy mu am xalaat o ku mu non di togal ak ñuko initier yépp pour am xalaat pour ndongo ñepp ci suñu dëkk bi fi ñoñu ñepp seen xalaatu kay baaxu be pare yal na leen yalla fay sen jiko because ku dem pour teral yayam teral familiam ku bayam di finance banku bungu yayam di finance banku bungu koku su jare yoni bagwe sampal yayam line house koku la la ko nit di waxat te man xalé yu bari tay mang len gis fi sen papa yi ci banku bungu la ñeekon sen yaay ci banku bungu la ñeekon xalé yi dem nañ jamani less than 3 4 years ñu ngey sampal sen yaay negi ciment ñu ngey sampal sen yaay negi ciment ñu ngi len amel sen dépenses hein so lolou yokoutale suñu dëkk bi waye tay comme numa la ko wéé suma force episode bi rek ñun fi comme dañ dé jël suñu doré because of sen ay diplôme because tay driver boy gis muy ligéyal nguur bi sax bala mo yobu ku tax ñu né ligéy bi dafa yobu jawaram marché yobu sa domi school xam nga numa la waxani sok la ñoo yobu ligéy yow fuel bo wonu ni fa la mo joggé su nguur bi la mo joggé lu ñoo yaaxa yépp su nguur bi la ñoo joggé understand nga so comme la kitam wax rek taxi ñoo fay pour mu dimbalé suñu digay dimbalé suñu gox yi néma ko ngou fuma fayé taxi Birkama area council ñaata at ana lu ñu ñiriñ dara Birkama area council Birkama area council so démé marché Birkama mo gina nakala la ko mëna waxaté mo gina doy war ci marché yu mag yuma gis man té xamna né tamit kenen du dis agri su luma wax ni ku dem Birkama su tawé do am koy jaar mairie ci potopoto bi lañu lal di jaay nit yi luñu wara lekkat so xam nga nit ki nekkun di garder suñu wërgu yaram suñ tax bu ñoo fay ni mu ngi dem in vain understand nga tax bu ñoo fay ni mu ngi dem in vain because individual pocket la nekkat di dem understand nga so ñi lu gaay nar ci suñ nguur bi ak luñu wara dimbalé suñ xalé yi lolu mo nekk di issue because dama fi leg mo lem ñu indi bagwe ñaara lañ leen doon jox lañ leen doon jox amount of money ñi ñu leena jox ay 50000 ñi ñu leena jox ay 60000 yow nit ki war nga ko mëna dimbalé ci benen anam bu démé nonu ku jël 100 and something thousand dugal ko ci yoni ganaw koku su délo ci sa dëkk bi amul métier nga jox ko xaaliss bobu lo fokk lolu la mo défa lolu koku non soko dimbalé war loko délo ci ganaw lutax ñu délo le sen ganaw sen ñaka xalaat ak ñom tay doyalé buñ doyalé because ñom ñepp tay ku nekk gis nañ fi gaay buñ fi toggé ay diplomatique pass dañ ko don patcho suñu dëkk bi ku nekk mu golok gong ñepp am diplomatique pass understand nga bu gaay toggé fi lañ ko né amna diplomatique pass nga xamné dañ leen reject pour lan ñoñu ñoo na kali ya suñu dëkk bi kan mo démon sign li ni ah pour indi ñu indi bagwe yi xam nañ ko kan la lan la ana xaliss buñ ko jox fan la ko def
lepp sen intérêt sen poche yi anastan nga ne ñu dimbalé ci ngir yalla ak yonenté bi ñom nekkun ci choono sen jamar yi nekkun ci choono sen doomi nekkun ci choono ñu nekkal ci choono ñoñu ño jël yoni gannaaw xam nga lanani oppo doole bi yépp ñu nekkal ci choono ñu nekkal ci choono man dé luma gis ño jël yoni gannaaw bi ba paré tamit mo ci yox moy home stress mo nekkal lu nga xamné comme bokk na ci leneen lu nga xamné disturb nañu bu baax suñ yaay yi suñ kelifa yi suñ keri naka lañ wara yaré suñ doomi naka lañ wara amé suñ family onastan nga tay affaire yi fa jaxaso da nga am sa dom sa doko mëna yar kon sa dom su joggé pour dem fuko né lo ci mun ko yarul bu bëgga dem fuko né lo ci mun han so doré sa dom ñu jël ci la yobula ci police bi so yar sa dom ñu jël ci la yobula ci police bi dima lolou amouton fi dimba dañ la doon door be nga bëgga dé pour nga correct ñun ñepp fofu lañ jaar dañ correct ñu ngi ni am méché man GTTI la wacce GTTI la jaar construction lay def keneen mu fi GTTI la jaar construction lu def ñi télo lañ ñi palatarman lañ amul kenn ku fi tok amul méché way over 40 something boys ñoy hé fi légué légui xej na lu mu dess time bi la rek way gis nga boli añ yaangi ni ñun ñepp dañ am jabar suñ boli añ fi la ñu fékkasi lutax lolu yépp because fi lañ nekk di amé jaama bu nga xamné onastan nga duñ hulo duñ hé ñu ci suñ jaama onastan nga duñ tok suñ kër yi amuñ xaaliss suñ jabar yi mu nekk ciow ñun gis nañ tay ku amul xaaliss do dara so gisé xalé yépp jël yoon yi baag wé bi ni suñ la défé kayit sa kër xam nga nit ki comme ci family issue comme amna dafa am solo yu bari ñu sa dañu raid na lafan direct ne ndigalo ne kay di wa dafa nek message bo xamantena su geene nak ñu bari ñoko de deggu ñu ko jangal ci nga ne kay di wa deggal a kon melek ci geto bi len nek rek dafa am keneen tam ko xamantena mom dafa wara wa dafa bëgg wa opinion ci dafa bëgg wa dara lo xamantena mo ne lo la gis ci biir dekk bi daal fagu mu wax sa tour bi ak sa sante no bobu bayma lepp ko bobu bayma lepp ko turbi mën na fa lepp no turbi bayma lepp ko man may da nga am jëdatu dedet man may dika nema ko la man nga sa message bi so ñëwé ci deportation man may nema ko ko fi number 1 nema ko ko bi mo dika sax there are certain things yo xamne fi dañ ko wara wax lo xamne government should be involved see you bari number 2 sun migrants ñu ngi ni di len deport ci lo xamne lan la because of ñom sen poste mota ñu ngi ni di jaay sen doomi rew mi te deportation bi mo wala ko sister du mc fi rek jaamani bi ngeen gisagum belgium dinañ deport toki dinañ deport yeneen dëkk yeb dinañ deport because of ñan sun leaders they are just there for their own interest sen poste ko ci gis mu ngi ni am kër dakar pour lan yow yaangi dëkk ci biir rew mi fi yow sa asset ci sa nangulo nga déclarer ko kenn xam ko yow yaangi dëkk ci rew mi fi sa yow sa dom du fi demé school yow yaangi dëkk ci rew mi fi sa dom du fi fajo han ba paré yow sa biir dëkk ku tu imagine jeun bi ñoo ciop ni tay fi boy chinese mo ñu ko jaay sun biir dëkk da nga dem ci geej ci chinese di la jaay jeun sister pour lan non man fogg na len dal ñun sun dëkk bi ñu jaay ko indian yi o ñu jaay ko chinese légui mo dess because man yi jaay so ko sété lolu mo nekk di dem basé chinese yi ñoo fo mom ban sang dem down indian yi ñoo ko mom ñun dafa melni ñun amatuñ fi dara saxu malo ñu ñu ko jaay nu len néé mburu ñu ñu ko jaay lu ah système mu ngok dal man so gisé ko buga o client bu buga ben potion man ma jaay koñ man dama ko jaay suñ koñ dem malaysia fele ah thank you so much kon num ko waye rek ah ngur bi lu nekk ni net dañu wara gestu ci gara ñu hol a deportation bi ñu bari dañ dé ñëw fi adap di at criminal ci ci bi country bi rek ya nga gis ne leg sa te gari dañu bari dañ dé dégga ñu bari ndax da nga dé gëna ci guddi rek kené mu attaque la mu réé la ngir lan dafa fone la nga amé dara security bi number 1 security bi mo ñiku ta taxaw fu mu wara taxaw yaa jame waxon na len ko bu len ko chaané gay fo ne digala o chaan chaan yaala debi bu yaa jame gene rew mi baro bi mu jike tok nit dafa de dañ ko moda tanje bit bay sister ñun dañ sona ñun dañ sona fi nekk ni dañ ses legi li ñoo def dal ma lima wa sar ah la nga am abru waxane te like so ñewé ci site like development bi ci bir gaaw
walum develop bi nak man luma gis ci walum develop bi Gambia neku di dem because of sun government bi jëluñ ben step bo xamné ñun gis na né li moñu wara mëna develop parce que manama fa né té ka soko bëggé develop fo nga structure ko té kon té ka nak so amu structure du develop yuus yaangi ni xam nga ñi taxawalu nako waxé ak fini nak la waat rapino baangi bari jamanté baangi bari jaay drop baangi bari ciaga baangi bari xam nga loye mu ci bi deka bi la su gisé loluy mu na bari ci deka bi comme nako waye ci porte bi mu ngi bari stress bi mu ngi bari ligéy amut ndastan nga da paré suñu gouvernement bi gaay li fi nekké ko gis mu ngi am ñaari kër ba ñetti kër mu ngi sampam man son ngi dawal moto bu jar ay 1.2 something 2.2 something té stil ñu ñu niw doolé ñun fi ñi ngi sona saxu marom ñu sér duulé ñu ngi sér soblé mu ngi sér luas mu ngi sér ndox mu ngi sér kaspo mu ngi sér amu dara lo xamné daal yo mëna ci biir dékk wi yuus yëp ñu ngi tok amu liñ def suñ togé ñu né yuus ci nangu ñëw liggéey yuusi nangu ñoo liggéey jëmulon na créer sal yuusi fiñu wara mëna liggéeyé ana sanga paré tamit man dam ko nga fa né ni dama wara nañu traay yini fi ay skill center diko sa té katami so yé mu develop dafa wara am ay skill center ana sanga ko skill center yoyu ñu moy tax yuusi mëna nekk ci dara ko sa yuusi bu nekk di nga bëgga am loy jàngi fofu ñu boba lo fa jàng ak fi dëkk bi nga ko ñëri ñu nastan nga walum bag webi nak comme diposi bi tam fo am ñew fu thank you wa fo bu nonu degalan comme so gese boy di baye deka di dem mu jaral la nga jaar land by land land by land be na duga europe kon mo la ni sa deka neexu sa deka deka su neexé kan moy baye deka am dem ken kon ñaaka liggey bi ak stressi deka bi motax boy ñi lay joge fi dem bag webi gina ci ndone bagwe be duga tamit degala government bi man blame na len fofu parce que ku jaar ci ndox be duga ci mu duga europe te ibin ci ñorono deport ci sa ñom ñorono bañ lolu la stang ko ci jaaruñ ci air bi ñom bagwe lañ demé lolu ko famé dañu da ngorono bañ lolu ñu kit len fofu ci lena tej sa ñu tej len fofu la wala na mëna deport ci ñu ñew fi ko te so len deporté ñu ñew ñu bari né ñu wa stress bo xamné xëñ na ñu fi nekké won lo xamné su ñëwé dañ fi nekk lu gëna wax li fi nekké won restan nga waaw ndal am na né yaangi xaway yaakam ni la bay ya ba ma sa liggé nga dé ñu man tijala won amoruna wéna amara amoronti primary and nursery amara nursery yeah at nga bay Okay, yam fason jafé jafé nga né ga di fé ci biir dëkk bi daal ci lama total in your life ak la nga mëna waxal nguur bi daal dëkk bi fi luma fay face daal di dafa bari lack of unemployment bi bari na youth yu tok bari na so luma sé wax bari na trop bagage ci sér nañ ñu ko waji waxé ñun fi borom jabar lañ ñu ko dé hey wa man may jabari pol ak ñara da
bena ñi meena am ñaar ñu ma am ñaar am ñi ngindé da la may ñaar ngindé ngi seer sa ko ma la ngi seer bi do ngi diwlin seer fo na jilé xalé ci ngindé taka jëma tamay bu ko ñaarel way xalé sa amul yé man dika bi mom defi net li ma sha Allah da ngeen wax Mr President né mu bañ ñoo nax mo ñu lu ci nekk yé ba bagage seer na diga seer na ngi wonañu fi free tax betay nu ci la malo gëna seer ci la diwlin gëna seer ci la li ñoo gëna seer da ngeen la yam wona free tax bi ak fon nak lañ dé wifi bagage bi. Everything is expensive, fuel is expensive. The same time taxi driver la won sa waya ci bu diga ba tar police yang fi boy lu nit ligéy ñu nang ko ci do koy so be diga bi lu fi nekk yam ko gëna xam laaj mo mo ko ak son waya diga bi num téré boy dafa ufa waya nañ doli muñ rek nañ doli muñ rek dalen bu ko nañ xalis bu bari am jabar am nga am heyu kay am nga waya still mu ngi ni mo tax lay no batuñ ñu definitely. Yeah, thank you. Turbi ak sanda mané may tula asul bawa may deka fi néma fi ay tam ci geto fi ngi ñëw wa ñun ñëf fi lañ deka ñun ñëf ci around fi area bi fi lañ deka so obvious fi lañ mëna tok ni fi lañ am football field pare ñun fi lañ player non ñun ñëf ex-player lañ ñun ñëp play lañ football di Gambia fi ko fi la play na football I think so ñun ñëp dañu ñëw hanga around di encore ndo yi fi ñoo gaay fi deka so bu ga ñomit rek ñu dem kanam ñomit xam nga de ñun dem ñu kañ gaay maybe goor mëna def gaay dem suñu way ghetto la nga mëna amal ko xali ji abad ghetto la nga jang ci biir ghetto bi dara ak ghetto kay lu fa nekkal fa bari ci de ñun ñepp moy lolu ay borom meje le tay borom meje rek la tok ci ghetto so da nga gis ne different stuff mo fa lay dajé so ñun ñepp dañuy tok di siyawante ideas di ku nekk dafa am lo mun ku nekk am lo xamne munu lo ko so da nga nit ki tay elekele nit la so si lu lay nekk dal di balante ñu ni neen dal di ñu fi ñoo nekk di jappale wante di fi suñu jappale wante xamal li ñoo def di ya ma gi na xam yo xam nga di ka bi nu demé so yaray na la nga nekk di def man te lo la ye dama lay ñew way am na tam yeneen skills yu ma lay mëna def di fi ya ma gi na xam Gambia la bari na even dama lay mëna platal dama lay mëna ñew dama lay mëna def yu bari dal waaw ndik fi da yama gina fi dole bay dara dafa meleni em lo ci ñew bi gese mané door block sama def degulo xana ay mané bay ñu dara fi da yama gina xam lo fi bugga rek du gasi fi dañ la ko rek le ndik yama gina xam Gambia la soko defute loy def amul leneen loy def so obviously fo nga jabalé sa bopa am ci yoon ne ka di yëngatu xam nga baña tok dal ndik tok rek a bon xam nga so ñun daal so ñewé ci ci time nak bi yeen ba fa son jafé jafé ngeen né fé ci biir néma ku ngou fi éw ci bo yo ñu nga ci point nu mag de ñun ñu ngi ni ci riba bi lén dika so dika obvious daf dio ba meti dik yama gëna xam fu nekk du gane ci august gis nga naka la august ni la dé ni lén diki so obvious dañu hous rek ñu gey float kenn duñu lay gestu so yama gëna xam mene sey yoon bi daf def lu tor def lu diga yebale ñu ngi ni dañu politique buguma duga ci yefi politique sa waye yama gëna xam diga ñu politique bi ne electorat sani kata la ñu laal tali bi te li neeku tali li poto poto la ak yama gëna punda bu bari su nor bi jehe dafa punda su nawet bi yama gëna poto poto la so ñun dal ñu ngi ni suñu nguur bi mënon na dimbalé dal mu ñoo gestu tuti ñu xamna ñu ni tam ci dika bi lañ bokk understand ñu ngay fay tax kon normally ñu ko ni ci défé so obvious bi ka may ilé kan su sama la gina bilim di ñew ñu dika suñu area bi di mu ñoo gest dara lo xamne ni moy lolu xam nga té nit ya nga fay sen taxi xam nga lolu da easy wu so man dal duma wa fofu dal dafa over metrics ñu gaay try da ñu ñoo gest war bag wa ni ñun tamit ñoo gaay la election suñu ni dé ñun la ñoo ñoo aussi ndax du wa ñu leen sa nikal rey bi taw ñun ñom luñu fallu so ñu taw ci fallo nañ tay ñu ñoo gestu war ba xamne wa ñu ni neen la xam nga ñom ñun suñu leen ko defalu te ñom duñu mëna nekkal ci stage bu gay nekkal ni understand ñu bay na xante bi xam nga ñu ñoo fiwu ñun ñom ñu dañu wara fiwu so ñom dañu wara tay ñun da suñu nit si yo xamne normal daily nit si la ak li sa muy dem down sa way fi daw yama gina am price noko nuko neex la lay yoko dafa mel ni price control a price control yo xam nga amul sa yo sis price control da am na ci dikal wax ma rek amul
so ya ma gëna xam fi da nga gis ne da nga dem ci boutique bi tay mu jaay la li $2 nga dem ci next boutique mu jaay la ko $3 yeb ci same coin bi la nga ne presque nduro amul ci demé ci market bi waxé nopi ñëwé sa walu liggé bi mo nika ñaw bi ay yalla la nga amal bu wax ni jëne ko ci dan parce ñu bari di ndey woné ay ñaw kat yi ni lay nekkot yi ndey ñaw su bési de gëna fi gëna fa wa xamna da nga def bési jafé jafé yoy na da nga wara experience ma lay dundal lo ndik manama lay fil force ma mi som ye suma demé ci tammi job bi mo defini de sama joyé sa piece tammi duma lay wessaté duma mën da laax lé def suma ko mune jéngu na la né mën na ko jéngu suma ko mënu tammi wassalam way dal mu ngi metti ni gambia dafa melni yama gina am ligéy bi doxut nonu dal way dal santa yalla tammi ye ndik ñi ngey mëna téy dal di am jaamo da santa ye thank you ajire jeuf ci suma la welcome abi legi luma bëgg la ci parce que dama xam fi ghetto la suñu wayé ghetto dafa am ñu bari ñi tok fi so dañu mix up understand bi ñu wayé la traveling way bi dafa amon ay bu yaaga sa nekuté yalla nga mëna amal pour won so ñu wess in bag we return size diga diga dig tam diga bi mo easy wu rek man lu la mu naw ni diga bi fi ne su easy won kenn lu try bi dem bag we ngiss na ñu bari dañu dem bag we gay dañ return gay ba yo la nga mëna amal ko easy wul tam style ñene dem nañ fa maybe mënu ñu afford puis dem puis fay gal puis dem Italy dalu lolu yëm mu ngi ci ni tan daf lay metti tam yoon bi da nekkul joni bu easy su dans les spencer la ci yëp nga dem ci yoon su da nga gis daf lay over metti la lay def so ya lay xam lo fa lay fees ba pare next minute dans les dem nga tiang so so tiang ya après next minute obviously do xam loy def amu lo plan so obviously su da me ngi wéwé am na ñoo xam na dañ leen mëna indi so yo obviously da nga anda gaay nga ñepp ci té ka yow loolu yo loolu nekk doon sa plan sa jox ñaka ka mo tax yow mu do jaal suñu tam like dafa am ñu bari ñoo xamanteni dañ dem ben duga jaamaat ñu nekk fofu 2 years some people are 6 months some 3 years bi délo gaay back to the Gambia wa loolu mom diga diga la ma fil ni mi bi dafa melni Gambia ko fa mel ñoko ak réunion dalu ngam na waxal government bi rek ñu ñoko ak ri di dama fiñ lé loolu luy seen la tek di suñ ko seen doon tek dama fiñ lé indi bu yombo bu lu woto na mëna démé nun yow naka la niki di trouble ba aga fofu next minute yo nga ko mëna loolu la ñoko dugalante ñom ñoo xam naka lañ ko dugalante so ñom ñoo ñu wara wax naka la ko gaay dugalante ba tin ci démé nun yu ay ñom xam nañ naka la fa démé man ci gata lu mo mëna wax fofu them man and the thank you so much those are watching us live and direct TV ni ko defa sa su nekkal